képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokk Serif Bousso Nawel moo leen di nuyu te di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyu bi siyaare bi nag ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayadahu llahu wa nadar di ci teg Serigne Bousso xalifab Serigne Bousso waaye di nuyu nag Serigne Omar Bousso xalifab Serigne Mbacke Bousso ak mboolem mbokki Bousso yi di am mbégte bu baax ci teewaat ci bis bu mag bii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku jàmbaar jooju di Cheikh Mbacke Bousso ci liggéey bi nga xam ne defaloon na ko Serigne Touba ca penku muy ajug Makka ñuy màggal dellusi gi xam naa sax màggal dellusug Makka dana jaaxal ñu bari waaye liñ ci jublu mooy ndigalu Serigne Touba liñ doon joxe te Serigne bi moom léppam du hasard moo tax ñuy màggal rek dellusug Serigne Mbacke Bousso di ko waxtaane fii ci Gédé nag dañ ko fàttali ko ànd ceeg site bu am solo bii di Mbacke Kadior TV ñi dal Serigne Moussa Dieng di leen ñaanal yàlla yàlla defal leen tawfeex yaatal seen liggéey ba jullit yëpp jariñu ci sëñ Mbacke nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ne mooy mbokkum Serigne Touba waaye di taalibeem ndax Serigne Bousso mooy waajuram wu góor soxna Faati Balla Mbacke mooy waajuram wu jigéen te Serigne Bousso ak maam Jaara ñoo bokk lépp soxna Soxna Mbacke ak ma Bousso Awa Mbaye kon mbokkum Serigne bi soxna Faati Balla it maam Balla mi ko meññi moo meññi Maam Mor Anta Sali moo meññi Serigne Touba kon dajee nag Serigne Touba ci wàllu yëpp mu nekkoon jëmm joo xam ne ku teel a sotti la ci xam-xam ak yarub diine am ci ak may lool goo xam ne suñ borom moo ko jagleel yàlla wax ne ngëneel ci ñun la ne te ku ñu neex lañ koy jox waaye loolu lépp nag mu tëxañ ko nag jébbal léppam Serigne Touba Serigne Touba doyloo ko lool ci wàllu gi nga xam ne moom la gën a mat ci muy wàllu diine nga xam ne baraana lu daan ñëw ci Serigne bi ci xam-xam sëñ Mbacke Bousso la lay booleel jumaa ji sax biñ koy natt sëñ Mbacke Bousso moo ko natt ndax xam-xam bi nga xam ne yàlla joxoon na ko ci bi kulli fànnin nag boo xam ba ci xam-xamu biddiw yii nga xam ne wala mu nujoom la amoon na ci may lool am ci xam-xam boo xam ne faw xawoon na sax ñu weex ñi sëñ Ibrahima nettali ne benn tubaab mas naa jóge tugal ñëw bi mu ñëwee laaj ne ku natt jumaa ji ñu ne ko Serigne Mbacke Bousso mu seetsi ko bi mu ñëwee fekk mu defar montre bi nga xam ne da koy régler ci jant bi muy montre bant mu ne kii de yorut xam-xamu nit ñu dana bopp bi da tourné waaye fees na dell daan ne kuñ doon fexeel la de waaye nag li ko dese ci dundam bëreetut ndax day mag waaye xam-xam bi mu yor moom du xam-xamu nit ku ñuul kon ñoom dañoo xeeboo nit ku ñuul te Sëñ Tuubaa waxoon ci Masaalikul Jinaan ne falaysa yujibu sawaadal jismi safaatal fadaa wa su'al fahmi kon kooku Sëñ Tuubaa teel naa xam ne maanaam ak mbaax ak xam-xam ne nekkul ci gaa yu weex yi yoon rek waaw nit ku ñuul bu jàmbare digg mag boromam moo koy maye kon dana ko may noonu la Sëñ Mbacke meloon Sëñ Mbacke nag Sëñ Ibrahima nettali ne bi ko Sëñ Tuubaa di tarbiya te soxla ko booba Sëñ Mbacke dafa nekkoon ci njàng mi fonk ko lool waaye rakkam ji ñuy wax Serigne Massamba Faati moom la Sëñ Tuubaa téye woon bi mu ko téyee nag Sëñ Mbacke Bousso fa mu doon jàngee ca fële ci kër Samba Tukulóor ka njàng ma am solo lool mu bëgg Sëñ Massamba ñëw fa mu bind lettre yónnee ko Sëñ Tuubaa téye lettre bi mu def ko ba muy ñetti lettre Sëñ Mbacke ne waaye Sëñ Massamba lu ko téye te ma koo seeti kon bi mu ñëwee nag Sëñ Tuubaa ne ko lettre boo mas a bind maa ngi ko téye nii waaye booba yow laa soxla damaa xam ne su ma téyee lettre yi yàgg da nga ñëw daal ne yow laa soxla mooy bi mu koy tërbiyee foofu ci Mbacke Bawal bi muy taalif téereb Masaalikul Jinaan Sëñ Mbacke daana wax naan ku dul Sëriñ Tuubaa maa la gën a dégg Masaalik ndax Sëñ Tuubaa lu mas a taalif ci guddi gi bu xëyee jàngal ma ko firil ma ko la cay junj lépp mu wax ma ko kon nee na ku dul moom moo la gën a dégg jamono boobu nag Sëñ Ibrahima nettali ne Sëñ Mbàkke ko nettali ne ko
bi may dem ci Serigne Touba nag borom xam-xam laa woon boo xam ne mag borom xam-xam yi ñoo yamoon lii dama koy jàng xam ko lii ma liir ko doog ko xam waaye keroog bi Serigne Touba noppee ci man la ma defal loo xam ne mbind lu ñuul ñuul ak fa mu mën a jógee bu ñëwee su ma nekkoon nikk rek xam la ca wér ak la ca wérut loolu Serigne Touba yokku ci moom. daan na ko bi mu may tarbiyee nag daa fekk booba Serigne Touba soxna si mu njëkk a jël muy soxna Jature daa jot ndigal ci boromam ngir mu yeewee ko ba mu ko yeewee jox ko Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mu yóbbu ko naawel ci Maam Soxla Mbàkke nee na jamono bi suñ Mbàkke nekk Serigne Touba booba kër gi kenn noo fi booba Serigne bi moom ñooy am ci saahir kenn dencu ci nee na soxna Asta Wala Bousso nag mi nga xam ne moo nekkoon doomu Serigne bi soobe nekkoon ca kër ga Mame Mar Diarra yoroon ko booba moo fa nekk ci jigéen lañ daan ma si kus néew moo ko daan togg nee na am bis nag Mame Mar Diarra bu daan yëglu si Sëñ Mbàkke lay woo ne ko yëglul ma ko tedd ki am bis rek Mame Mar Diarra ñëw woo Sëñ Mbàkke bu mu génnee rek daal di tërëf dara daanu Mame Mar ne ko xëy xam te Mbàkke looy kubus mu ne ko xanaa lii ci kaaf gu métti rek mu ne ko nag kii nga àndal nag da du nit bu yoree da nga génn soxna si defal la as laax nga xewlu ci doo ko mën a nekk ndax moom du nit mu ne ko waa baax na mu def ko benn yoon Sëñ Tuubaa xam ko ci batin bu yoroo jotee mu tëj bunt bi foog doom bi def ci ron romb jan ki bu soxna si wala indee laax bi Sëñ Tuubaa ne Sëñ Mbàkke ne Sëñ Tuubaa da koy teg ci wetam di bind ba laax bi sedd ba lal teg aw der mu jël daqaar xentu tuuti daal di mos ñaari baaraamam Sëñ Mbàkke mosee mu ne ko jugal daal di tëj ndab li Sëñ Mbàkke ne noonu laa nekk ak moom ba sama mujj sama biir bi dee wet mënutuma lekk dara lu ci leer yàlla yi noonu am bis nag ma gént gis laxawul maxfoos ñaari alliwo yëpp ñu teg ñaari raakol ca alliwo teg ko ci sama dënd nee na may xool ci gént gi ñaari alliwo yi seey ba jeex takk sama dënd mais bu ma xëyee rek la ma Sëñ Tuubaa wone ma Mbàkke noppi naa ci yow kon boo la ko sol li mu ko sol mooy xam-xam bi mu wax ne li ma sëñ bi doon ci man mooy li nga xam ne xam-xam bu mën di ñëw fu mën di jóge su ma ko téyee xam la ci wér ak la ci wérut nee na ba mu noppee ci mu xëy ne daa koy jox soxna Xari Mbàkke soxna Xari Coro nga xam ne doomi Mame Mor Anta Sali la woon soxna Coro mooy waajuram kooku la Sëñ Mbàkke njëkk a denc am ca Serigne Modou Bousso ab taawam ak Serigne Mawlaay Bousso ak Serigne Hasan Bousso kon nii la ko Serigne Touba tarbiya Sëñ Ibra nee na Sëñ Touba mas na koo wooyit njaareem téye ko fa ñaari weer ci biir këram ak moom ndekk booba day koy dénk gannaawam ni mu bëggee ñu doxee ko nga xam ne bàyyilu ko dara ne ko Mbàkke alal ji fi nekk du alali baytimaal léegi na ma damm ko soo fi jugee nañ ko def niñ fiy def ku fi jóge Sëñ Tuubaa koy dénk Sëñ Mbàkke bi mu amee ñaari weer nag la Sëñ Tuubaa ñibbisi ci barab bi waaye keroog bi nga xamee ne oto baa ngi jël si Sëñ Mbàkke ci guddi gi ngir la Sëñ Tuubaa waxoon ne bu fi jógee na ko Mbàkke bu soo taxaw bi ñëwee fekk na Sëñ Mbàkke yëg ko ci baatin ndax Sëñ Ibra nee na Sëñ Mbàkke daa jàpp ba sell donc daal di coppandooru ci buntu kër bi di xaar oto bi taxé ko bi mu ñëwee ndeysaan Sëñ Seex tak ko fattak ko jóg te la bokkoon nee na mu ne ko fattak ko Seex fattak ko lu xew mu ne ko xanaa la xewoon Màkka ak Madina rek mu ne ko yaakaaroon naa du ak si fii baa fa mujjee bàyyi lu ma dara ci boppam keroog Sëñ Mbàkke yónnee na ci Sëriñ Masamba Faati ngir mu ànd ak moom waaye bi mu ñëwee daa fekk asma bi daaneel ko Sëriñ Modou Xëri la yabal bi ñu ñëwee fekk oto ba déq si Modou Xëri daa cee laxasay topp ca mu ne xamal ne mag ñi dañu amoon pas-pas ndax diggante Mbàkke Touba ak Gédé boobu lëndëm na lool waaye Sëriñ Modou bi mu ñëwee pas-pas bi mu am rek daa di jaayu topp guddi gi daw topp ci oto bi waaye la Sëriñ Tuubaa waxoon ci masal daal ne waxay suma taxaf ilaahakal ahad yaa xaf ka min xawfika kulla ahad gis nga boo ragalee yàlla dëgg ragal leneen lu du yàlla da lay ragal foofu la Sëriñ Modou tolloon ci ragal yàlla moo taxoon mu ñeme loola bu ñëwee ba agsi ci mbedd ci pinc mi nag dégg ba di suufe Sëñ Mbàkke daa ko ne kooku Moodu mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñëwal summiku yàllaa la ci boole nii la Sëñ Moodu Xëri bokke ca nañ doon yéwé ne sëriñ bi Sëñ ne ne Sëñ mën bi rek li tax mu fekk ko Sëñ Tuubaa daa bëggoon mu wan leen barab ba ndax daa mas a ànd ak Sëñ Mandumbe fii ñu denc sëriñ bi Sëñ Tuubaa ànd ak Sëñ Mandumbe boobu daan ne ko Mandumbe fii de ëllëg yoomal xiyaam bu ñuy dekk dem àjjana fii la ñuy dekkee ba mu demee Sëñ Mandumbe daal di jël ak kuur daa koy gas ba mu xóot musul ko fa nawet booba ne rek Sëñ Mandumbe Tuubaa la nawet Sëñ Tuubaa daa ko wane ko demal Tuubaa nga defal ma fa tabax boo xam ne day àgg te mbindum tubaab du ci am Sëñ Mandumbe jaaxle lool daan na man de seng nga fi am ak bant te yëpp am na mbindum tubaab te sëñ bi ne naa ko defal tax moo xam ne du am mbindum tubaab
waaye ab dongam bu nekk bu bokkoon ci carte gi ñëw ne ko Sëñ Tuubaa li wax mooy terrasse la wax mooy dañ koy kuule lépp mu ne waaw ok baax na nawet boobee la fa si mu lumbee nawet avant liggéey bi àgg sëñ bi wàcc na barab bi Sëñ Mbàkke nag ne Sëñ Tuubaa daa bëggoon si mu lumbee fekke ko ndax moo feeñal barab bi keroog ngir mu mën a feeñal fi nga xam ne fi lañ ko bëgg a denc ba mu noppee mu defal ko lépp loo xam ne santoon na ko ba mu jàllee mu defal ko lan ko waxoon ba mu fa mujjee alal ji la ci yoon santaane mu def ko kon kooku Sëñ Tuubaa doole woon na ko lool nii la àndee woon ak sëriñ bi ci xam-xam akuk taalibe xam-xam bi li muy bari taalibe gi gënaw fuuf bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa gis na weer feeñoon na njaareem di weeru seytaane Sëñ Tuubaa waxoon ne képp ku gis weer wi na nga sëlmu te xam ne weer wi weeru seytaane la Sëñ Mbàkke amoon na xaritub naar boo xam ne da ko daan gane si bi ñëwee mu ne ko sa sëriñ bi moom li mu wax ci weer wi noo ko gisee Sëñ Mbàkke ndax ngëm am na ci mu ne ko lool Sëñ Mbàkke ne ko kii ko wax day ba tax ñun ñu gëm ko suñ demoon ba weeru koor teru ramadan ñu dem ba ci fukki fan yaak juróom ñu woor ba ca bëccëg ba ca waxtu tisbaar kii wax lii ne ma dogal man Mbàkke Buso kon ma dog naar bi ne ko ak sax kon day ngëm fa mu ne ko moo tax ma ne kon noonu la gëme Sëriñ Tuubaa kon amoon na pas-pas lool amoon na xam-xam am diine waaye nag am pas-pas lool al hibaaratu wal xidma nag lañ daan boole ci yoon yi loolu la Sëñ Mbàkke nekk woon kon ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm dañ koy tënk rek di wax ne Sëñ Mbàkke daal mbokkum Sëriñ Tuubaa di taalibeem waaye nag am jagle lool taxsiis goo xam ne yàlla ko jagleel ci wàllu xam-xam wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.